asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu maa ngi leen nuyu tey beneen yoon di leen ziara di leen wax ne ñëwaat neen seen kanam jàkkaaroog suñu ay papa yaay rakk mag nijaay jarbaat dégg nga ñëw rek séddoo ak yéen xam-xam ndaxte nee naa leen ñun dañuy jël suñ temps gëstu xam ba xam ne lii lu baax la lii lu jëriñ loo xam ne ku ko jëfandikoo dañ la jëriñu indi ko yàlla nag mooy mottali yàlla mooy dogal. yàlla nag mooy kii lépp kon yal na yàlla mottali lépp lu fi waaye def rek te jublu ci lu baax yal na ko yàlla mottali tey nag secret bi mu leen andil dafa nekk secret bu am solo lool bu jëm ci wàllu ku mënti doon moo xam ngay jaaykat moo xam nga nekk businessman moo xam nga nekk politicien moo xam nga nekk jëkkër wala jabar moo xam nga nekk lu mënti doon daal di jaay wala di def ay mbir daal yu demee noonu te bëgg nit ñi sopp la bëgg nga am maanaam nit ñi nga xam ne dañoo am njëriñ nekk si dëkk bi nga nekk mën laa bëgg mën laa fonk ngay jëflante ak doomu aadama yi say mbir di gën a yokk ngay sant si bopp ne yow mi yaa ngi yokk sa mbir àddina kon maa ngi leen di conseiller bu baax ngeen jëfandikoo secret bi ma leen di bëgg a jox muy lu am solo lool wala langim ndaxte wax naa leen man mii di waxee yéen def naa ko te gis naa sa résultat ay nit def nañ ko defal naa ko ay nit te fi mu nekk ni gis na si ay résultat te nee naa leen Sénégal moom ak Afrique sax ñu gën a bëri ñu nekk si bitim réew ñoo gën a di soxla yenn mbir yi kon lii da leen ko def waaw mooy li ngeen def mooy da ngeen bind allahu kun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ngeen bind alwadudu 2222 ngeen bind albaduhu 2222 ngeen bind alhaadi 2222 carré bii ngeen gis muy carré muhabba mi ngi jokkalante muhabba boo ko déchiffré da lay jox 55 carré bi 55 nga koy bind soo paree nga teg ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman amin fa yakun xam nga tëj nga ko fekk def nga alwadudu 2222 albaduhu 2222 alhaadi 2222 carré bi 55 fois wax naa leen bind nag jox leen ñu mën a bind ak ñu mën a dugal xaatim ñu bindal leen dégg ngeen kon ñu defal leen ko daal mooy gën su ko defee da ngeen ut pan wala dara daal ngeen def ko si nii comme ni ngeen ko gisee nii la nii ngeen koy defee si biir mais ndox mi nag du nekk ndoxu robinet du nekk ndoxu marché du nekk ndoxu nangam du nekk ndoxu nangam ndoxu dex lay doon mooy non kii mooy ndox yooyu rek nga xam ne day saf xorom rivière daal damay fàtte moo bi su olof daal mais xam naa bu ngeen gisee lii muy waaj a ñëw di ngeen ko xam waaw lii mooy ndox yooyu nga xam ne day am xorom daal ndox mii la war a àndal day saf xorom ndoxu rivière lay doon day saf xorom bu demee Fatick am na fa bu demee Kaolack am na fa bu demee si yeneen kii am na fa waaw ndox mi moom la war a nekk ndox mi moom ngay jox xoojee ko ak saafara bi ndox mi rek la mën a nekk wala nga ut ndox moo xam ne danga siy def xorom su bëri dégg nga ndoxu demee ne boo def xorom su bëri wala ndox mee rek ndox mee sax moo gën day ndoxu géej boobu noonu xam ne day am xorom bu ko defee ngeen xooj ko nii ba ko xoojee ba bindi yàbbi si bu ko defee lii da nga koy sangoo 20 jours nga koy sangoo 20 jours si biir 20 jours yooyu noonu nag saa boo sangoo pare da ngay def wirda alwadudu 2222 albaduhu 2222 alhaadi 2222 su fekkee ne am nga jot pour def ko su amul jot nag ngeen bàyyi rek ngeen sangoo ko waaye daal loolu lañ si mën a xam daal mooy am na solo lool bépp doomi aadama bu nekk si kaw suuf war naa am lii war na ko am ndaxte ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñoo nekk si yeneen dëkk yi ñooñu koy kii ñu leen koy defal yéen tam war ngeen ko am ngeen koy jëfandikoo ndaxte lii dafa baax lii nga am ko dañ la jëriñ ci lu ne si looy yëngatu say mbiri àddina sa lépp dégg nga moom nag jaaro nag day ànd ak jaaro spécial ndaxte loolu noonu dafa am xawaatim boobu moom la ñuy kii si jaaro yi dégg nga te jaaro yi ngeen gis nii noonu la amee solo waxuma la lii ngeen gis nii li ne si biir sax moo tax ñuy wax jaaro bi li ne si biir dégg ngeen lii ngeen gis ab tubaab ko moom dégg nga xam nga ne ba tubaab bi di gëm ñun lu ñuy def ngeen xam ne mbir mi macha allah yéen itam nit ñi ñuul ni wala yéen sénégalais yi wala war ngeen a di def yi kii tubaab bu weextal moom la dégg nga jaaro yi nag dafa bëri ay façon am na ñoo xam ne ñoom bëgguñ yee yi leen gën a bëgg itam mu ngi fi bii nii ndëbu xaatimu ndëbu bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la dégg nga muy jaaro boo xamante ni moom bu am solo la lool waaw ñi ko xam moom xam neen ko yaakaar naa ne ñi ko xamul moom duñ ko xam mais ñi nga xam ne xam neen di gëstu jàng alxuraan wala
yegg si yenn kii ñoom dinañ xam buñ gisee xawaatim bi rek dinañ xam ne du xawaatimu caaxaan. waaw am na tam bàgg boo xam ne jaaro ñu ngi koy tuddee jaaro ayatul kursiw muy allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi ard man za allazi yashfa'u indahu illa bi izni moo nekk ni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yahuuduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim moo nekk noonu jaaro boobu loolu la ayatul kursiw moom ñëpp xam nañ si li muy dox dégg nga kon nag mbir mi ngi noonu doomu aadama bi ak lépp loo mën a yëngut wax naa leen sànq politiciens yi businessman yi ñuy jaay ñuy yëngatu maanaam nga nekk si place bëgguñu respecté la nga nekk si place bëgguñu bëgg la da nga nekk si benn dëkk di jëflante ak nit ñi bëgg nit ñi jox la bopp boo waxee nit ñi mën la déglu soo jëflante ak nit ñi tamit ñu mën la faale mën a xam yow yaay kan dégg nga bëgg la daal di jëflante ak yow xam nga am na ñoo xam ne dañ naan ñii dañoo ñàkk xorom ñii kenn du jëflante ak ñoom da nga koy faral di dégg dégg nga loolu day am si xeetu nit ñi ngeen gis nit ñoo xam ne nag foo leen fekk ñu ngi am relation ak doomi aadama yi donc loolu nag wërsëgu yàlla la waaye nag ngeen bàyyi xel waaw mu nekk na mbir moo xam ne ñun ñii da waxee yéen def nañ ko defal ko ay nit gis ay résultats gis ay témoignages kon nag dañ koy ñëw séddoo ko ak yéen te nee naa leen lépp lu ma xam si lu baax si luy jëriñ ba ma xam ne lii lu wér la xanaa kay noob yi defal diggante yi may xaw a doy waar ndaxte xam nga nit koo gis day gis mbaax jigéen day gis mbaax góor itam day gis ne mën niwu te ñooñ pour nga def yenn noob yi pour mu kii day xaw a kii mais nag yi ma leen jox yëpp bari na te yaakaar naa ne am na ñu ma woo di ma remercier macha allah secret bu nga joxee moo tax ma jóge sama jabar moo tax ma jóge sama jëkkër moo tax ma jóge sama mag moo tax ma jóge sama rek bari na daal lu ma koy dégg kon nag da leen ko def si lu neex yàlla yéen yàlla a leen sàmm leen dimbale leen si zaahir rek si baatin kon tey lu leen indiloon ñu leen di jox di daje suba jàmm incha allah.